Siteu Siteu dafa communication xam naa dafa bëgg rek mais nit boo ko bëggee man fi ma doon xaar Siteu jour boobu mooy. biñ ñëw ko pip Abou Sefa du caagi nag Siteu dafa bëgg. Siteu li mu def. man moo ko def ci conscience tranquille am. waaw tey man mënuma ñëw saa bu Siteu defee lu baax man maa njëkk a taxaw fii wax ko. dëgg la. bu Siteu bëree fii lu ci am man maa njëkk a taxaw fii wax ko. mais pimpi nan lay saaga Franc nga génn ne Siteu pimpi kenn du ko def dara. waaw kay nag. loolu mooy heure man bu doon maay Siteu exemple. man bu doon maay Siteu. pimpi dafa juum moom li ko waran mooy kan. pimpi suñu frère la. dafa juum suñu rakk la wala suñu mag la. dafa juum. si ñu ngi koy jéggalul Franc mi mu ko def man du ma ko def Franc. Franc du ma ko def ñi ngi koy jéggalul Franc di ko jéggalul mbokki Franc. waaw kay. mais Siteu loolu mu def erreur de communication la parce que nit ki chaque jour mënoo di dëkk di ko waxal lu ko neex. Siteu ñun ci làmb la ñu nekk di ci wax lu mu def ci làmb dañ koy wax. lu mu def ci social dañ koy wax. kon loolu mu def Bantamba TV erreur la. man de li ma ciy wax lenn la bu dee Franc na ko baal rek te yàlla tax ci koor gii. bu dee mënu ko baal nag xam na lu ko yoon may mais man su wateewu ma lool man bëgguma mu yóbbu ko ci yoon. parce que bis bu ko yóbboo ci yoon tamit waa jàmm gën ci boppam. waa jàmm gën ci boppam abu. pare nan pour yóbbu El Hadj Diouf ci yoon. waaw. est-ce que war nañoo yóbbu El Hadj Diouf ci yoon. déedéet bu ñu yóbbante ci yoon. est-ce que war nañoo yóbbu pimpi ci yoon. déedéet bu ñu yóbbante ci yoon. erreur de communication. waaw. parce que nit moom lu coow li bëri bu la nit sonal la ba nga yóbbu ko ci yoon. ba elaayo mi diinu du fer. dëgg la te et puis mu moo yóbboon diw ci yoon. mu anta am ma Siteu lu ma doon def bi coow li baree noonu barki dinaa man Abou Sefa bu doon maay Siteu dinaa jël sama téléphone personnellement ma woo Franc ne ko maa ngi jégalu sama nit dalaa wax lu mu la war a wax erreur la def baal ñu ñun ñoo juum di nga sukk du la tere yóbbu say oom man Abou Sefa man communication barki Sëriñ Tuubaa saa yi ma ko defee juum réew maa taxaw ne ah baal leen ma damaa juum fii de am na lu ma loo xamante ne waruma koo wax parce que kii rëbb jaan mën na la màtt mu nga rey jaan te ñun ay waxkat lañu tey mën ngaa wax ba wax loo xamante ne waroo ko wax lu ëpp mais nag nañuy éviter di saaga moom kenn d'accord. lii problème bi dafa am koo xamante bi nii dafa sës ci Siteu lool. mënumaa tudd turam. waaw. moom daf ne ñu ngi toog di xaar Franc jéggalu nañ ko nag bu mënee nañu jéggal te yàlla tax. dëgg la. mais bu dee mënuñoo jéggal ñu ngi koy toog di ko xaar envoyé ma benn vidéo. te vidéo bi ma envoyé man maa ngi ci réseau bi mais vidéo boobu mosuma ko seetaan. non man vidéo boobu jot naa ko. man vidéo boobu mu ma envoyé. loolu tamit buñ demee ci yoon tamit beneen problème day ñëwaat. man kii tourné vidéo bi vidéo bi génne woo naa ko man ko da ngaa waroon dagg fii ak fii kii li wax fii dafa ëpp waru wax loolu. mais dañoo war a yegg foofu fayantoo bi daal lan war a yegg foofu. nañu baalante rek xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñi nga làmb cool groupe WhatsApp rek la bu làmb jeexee rek jeex na nañu bokk ndey bokk baay barke Sëñ Tuubaa jëru ñu yóbbante fenn man de man ku may xaar man yóbbu ma kenn fenn man nit taf na ma fi saaga ma. Mor yow da ngay pelante wala Mor pelante woo. man dañ may woo di ma saaga di ma mais man daal barki démb li ma ci père ba wax sama xel dal na daal. père ba. waaw li ma ci wax dal na sama xel. père ba de wax dëgg yàlla lu baax rek lay def. man mii sol naa sama daal dem ba kër père ba ma ne ko pimpi dafa juum bu ko Franc plainte baal ko nañ ko baal. père ba ne man loolu dañ ciy dox tànk jàmm. mais nag bu mu amate de bu mu amat dafa tooñ de dafa tooñ Franc dafa tooñ ci daa tooñ bu métti te boobaa su ma neexoon ma ne sama yoon néew ci sama yoon néewul jàmm gën sama yoon néewul parcelle mais nag ñun ay nit la ñoom ñëpp suñu waay la gis nga man mii di wax ak yow nii man yàlla dogal na pimpi mosuma koo jël mais interview bu mu def dama koy seetaan est-ce que xam nga ne parce que des fois dama ciy dégg ay kaddu yoo xamante bi nii daf may neex en tant que góor yàlla tigi kaddu yooyu daf may frappé mais nag bu demee ba dugg ci lu ci bokkul moom loolu moom du ma ko seetaan vraiment dëgg la bëgg la pimpi man mii sama waay la wax dëgg yàlla suma waay la sama xarit la suma waay la lu demoon naa ba ne ko pimpi jamono ji nekkatoo pimpi jàmm gën pimpi Sénégal nga àdduna dañ lay déglu léegi nag da nga war a changer méthode de job mooy maanaam nga am xaalis. Siteu dafa communication xam naa dafa bëgg rek mais nit boo ko bëggee man fi ma doon xaar Siteu jour boobu mooy. biñ ñëw ko pip Abou Sefa du caagi nag Siteu dafa bëgg.
Siteu li mu def man moo ko def ci conscience tranquille am waaw tey man mënuma ñëw saa bu Siteu defee lu baax man maa njëkk a taxaw fii wax ko dëgg la bu Siteu bëree fii lu ci am man maa njëkk a taxaw fii wax ko mais Pimpi nan lay saaga Franc nga génn ne Siteu Pimpi kenn du ko def dara waaw kay nag loolu mooy moomul yoon. man bu doon maay Siteu exemple Siteu moomul yoon man bu doon maay Siteu Pimpi dafa juum moom li ko waran mooy kan Pimpi suñu frère la dafa suñu juum rakk la wala suñu mag la dafa juum ji ñu ngi koy jéggalul Franc mi mu ko def man du ma ko def Franc Franc du ma ko def ñi ngi koy jéggalul Franc di ko jéggalul mbokki Franc waaw kay mais Siteu loolu mu def erreur de communication la parce que nit ki chaque jour mënoo di dëkk di ko waxal lu ko neex Siteu ñun ci làmb la ñu nekk di ci wax lu mu def ci làmb dañ koy wax lu mu def ci social dañ koy wax kon loolu mu def Bantamba TV erreur la man de li ma ciy wax lenn la bu dee Franc mën na ko baal rek te yàlla tax ci koor gii bu dee mënu ko baal nag xam na lu ko yoon may mais man su wateewu ma lool man bëgguma mu yóbbu ko ci yoon parce que bis bu ko yóbboo ci yoon tamit waa jàmm gën ci boppam waa jàmm gën ci boppam abu pare nan pour yóbbu El Hadj Diouf ci yoon waaw est-ce que war nañoo yóbbu El Hadj Diouf ci yoon déedéet bu ñu yóbbante ci yoon est-ce que war nañoo yóbbu Pimpi ci yoon déedéet bu ñu yóbbante ci yoon erreur de communication waaw parce que nit moom lu coow li bëri bu la nit sonal la ba nga yóbbu ko ci yoon ba elaayo mi diinu du fer dëgg la te et puis mu moo yóbboon diw ci yoon mu anta am ma Siteu lu ma doon def bi coow li baree noonu barke dinaa man Abou Seck bu doon maay Siteu dinaa jël sama téléphone personnellement ma woo Franc ne ko maa ngi jégalu sama nit dalaa wax lu mu la war ta wax erreur la def baal ñu ñun ñoo juum di nga sukk du la tere yóbbu say oom man Abou Seck man communication barke Sëriñ Tuubaa saa yi ma ko defee juum réew maa taxaw ne ah baal leen ma damaa juum fii de am na lu ma loo xamante ne waruma koo wax parce que kii rëbb jaan mën na la matt mën nga rey jaan te ñun ay waxkat lañu tey mën ngaa wax ba wax loo xamante ne waroo ko wax lu ëpp mais nag nañuy éviter di saaga moom kenn d'accord lii problème bi dafa am koo xamante bi nii dafa sës ci Siteu lool mënumaa tudd turam waaw moom daf na ñu ngi toog di xaar Franc jéggalu nañ ko nag bu mënee nañu jéggal te yàlla tax dëgg la mais bu dee mënuñoo jéggal ñu ngi koy toog di ko xaar envoyé ma benn vidéo te vidéo bi ma envoyé man maa ngi ci réseau bi mais vidéo boobu musuma ko seetaan non man vidéo boobu jot naa ko man vidéo boobu mu ma envoyé loolu tamit buñ demee ci yoon tamit beneen problème day ñëwaat man ki xoolal kii tourné vidéo bi génne woo naa ko man ko da ngaa waroon dagg fii ak fii kii li wax fi dafa ëpp waru wax loolu mais dañoo war a yegg foofu fayantoo bi daal lan war a yegg foofu nañu baalante rek xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñi nga làmb cool groupe WhatsApp rek la bu làmb jeexee rek jeex na nañu bokk ndey bokk baay barke Sëñ Tuubaa jëru ñu yóbbante fenn man de man ku may xaar man yóbbu ma kenn fenn man nit taf na ma fi saaga ma Mor yow dangay pelante wala Mor pelante woo man dañ may woo di ma saaga di ma mais man daal barki démb li ma ci père ba wax sama xel dal na daal père ba waaw li ma ci wax dal na sama xel père ba de wax dëgg yàlla lu baax rek lay def man mii sol naa sama daal dem ba kër père ba ma ne ko Pimpi dafa juum bu ko Franc plainte baal ko nañ ko baal père ba ne man loolu dañ ciy dox tànk jàmm mais nag bu mu amate de bu mu amat dafa tooñ Franc dafa tooñ ci daa tooñ bu métti te boobaa su ma neexoon ma ne sama yoon néew ci sama yoon néewul jàmm gën sama yoon néewul parcelle mais nag ñun ay ñoom ñëpp suñu waay la gis nga man mii di wax ak yow nii man yàlla dogal na Pimpi mosuma koo jël mais interview bu mu def dama koy seetaan est-ce que xam nga ne parce que des fois dama ciy dégg ay kaddu yoo xamante bi nii daf may neex en tant que góor yàlla tigi kaddu yooyu daf may frappé mais nag bu demee ba dugg ci lu ci bokkul moom loolu moom du ma ko seetaan vraiment dëgg la mbëgg la Pimpi man mii sama waay la wax dëgg yàlla suma waay la sama xarit la suma waay la demoon naa ba ne ko Pimpi jamono ji nekkatoo Pimpi jàmm gën Pimpi Sénégal ka àdduna dañ lay déglu léegi nag da nga war a changer méthode de job mooy maanaam nga am xaalis